da nga bëgg a tukki dem bitim réew wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage lii yëpp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet gaawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar ndax dalay gis bu baax gis say mbir bu baax loolu tax na ñëpp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko bu dee listixaar nga bëgg ci ñeenti téeméer rek la koy defalee maanaam 2000 francs bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram loolu nag ci ñetti téeméer rek la koy defee maanaam 1500 bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo li muy firi nga bëgg ku la ko firil dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall ci ñatt téeméeri dërëm rek maanaam 1000 francs mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne ci soxnaam taxaw mënul am doom mu bëgg a xam lan mooy sabab bi loolu ci 2000 francs rek la koy seetee yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan loolu nag ci 1500 rek la koy seetee yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu suivre lu ko tàmbalee 1 ba 16 nga tànn benn numéro loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw loolu nag ci 1500 rek la koy seetee bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag loolu ci 3000 francs rek la koy defee ngir jokkoo ak moom wooteel ci numéro téléphone bi 77 146 74 53 77 146 74 53 ak Serigne Moustapha Sall dara dootu leen ump ci seeni mbir ndax nag mooy li yokk seeni kaaraange tey dalal seeni xel. asalaamaaleykum wa rahmatullah tey nag ñu àndil leen benn histoire bu yéeme te am solo lool histoire bi nag moo ngi xewe woon fii ci Bawol nekkoon histoire bu yéeme histoire bu doy waar doxoon ci diggante benn soxna ak boroom këram soxna si nag mu ngi tuddoon soxna Bousso mi doon sëy ci kër gu mag maanaam kërug famille boroom këram bokkoon ca ña magoon ca kër ga ndax moom ak ñetti rakkam ak ñaari magam ñoo nekkoon ca kër ga ñii dafa bokk ak ñoom waajur bu jigéen ñii mu bokk ak ñoom baay kese maanaam ay doomu ndeyam ak ay doomu baayam ñoo bokkoon nekk ca kër ga ñoo xam ne dafa bokk ak ñoom ndey ak baay ak ñoo xam ne dafa bokk ak ñoom baay kese moom boroom kër Bousso boobu nag ak ay mbokkam ñu góor ñi am nañ soxna ñu jigéen ñi itam sëy nañu kenn ci ay mbokkam desul ñi am nañ soxna waaye ñi sëy nañ mu nekkoon kërug famille ñoom ñu góor ñi nga xam ne ñoo desoon ca kër ga nag ñenn ñi seen yaay ñoo ngi dund waaye moom boroom kër Bousso bi moom yaayam dundul waaye seen kër gi ñoo bokk seen waajur wu góor maanaam seen papa Bousso nag nekkoon soxna soo xam ne itam soxna su jàmbaare la ku daan jàppale boroom këram sëy na ak moom ba am ak moom ñaari bant muy ñaari doom yu góor boroom kër Bousso bi tabaxoon na bâtiment ci biir kër ga ndax doomu baayam yi ku di ñoom am nga bâtiment ca biir kër ga moo xam benn néeg la walla ñaari néeg ak wanag muy kërug famille waaye Bousso saa bu xëyee de dem ci marché bi jaay lu mu am ci bénéfice daal di ñëw bokk ko ak boroom këram saa boo xamee ne aye na togg dafay jël ci li muy jaay ci bénéfice am boole ko li ko boroom këram di jox ñu ciy togg di jox waa kër gi muy jàppale boroom këram ci njël gi di ko jàppale itam ci doomam Bousso nekk jigéen bu jàmbaare diirub sëyam ak boroom këram yëgul benn jafe-jafe ak benn métit ndax Bousso nekkoon na soxna su farlu su jàmbaare ci liggéey ak itam toppatoo boroom këram ak nekkin wu rafet diggante mag ay rakki boroom këram ak ay magi boroom këram ca biir kër famille bi ñu nekk Bousso nag nekkoon na jigéen ju neex deret ju am jàmm ci biir këram ak kër famille bi mu nekk ba taxoon na boroom këram moom yitteem ak jaxasoom ak mbokkam mi bariwul woon loolu nekkoon na koo xam ne dafa tëju woon léeg-léeg mu liggéey léeg-léeg itam liggéeyam du demee noonu day toog semaine boo xam ne du génn kër gi waaye Bousso moom bokkoon na ci li mu doon liggéey samedi bu jot mu dem ci luuma bi ci marché luuma bi bu demee jënd fa ay bagages yu bari jëndaale sërite yu bari bu ñëwee jox ay rakki boroom këram wala ñi nga xam ne ay doom yi rakki boroom këram lañ mu jëndal leen sërite ba ci boroom këram daf koy jëndaale sërite moom Bousso indi ay marchandises am saa bu xëyee dem jaayi ji ko lu mu ci am ci bénéfice rek bokk kook boroom këram ak njabootam Bousso mën naa ne moo yor këram di ko gérer anam bu jekk anam bu rafet noonu benn samedi daal di jot Bousso war a dem ca marché luuma bi comme ni mu ko baaxoo defee mu xëy waaj ba jekk daal di tàggu boroom këram xëy dugg ci oto yi ngir jëmali ca marché ba dem ca marché luuma bi ngir jënd ay bagages su jëndee bagage ñëw mën a continuer di ko jaay comme ni mu ko baaxoo defee waaye bi mu tàgg boroom këram ba génn dafa dem ba ca yoon wa daldi fàtte na posetam
bi nga xam ne moo def xaalisam ca biir néegam. noonu itam soxna Bousso daal di wàññeeku bi mu wàññeekoo daal di ñëw ci bâtiment borom këram bi mu ñëwee daal di jubali ci néegam bi ba mu jubalee ci néeg ba yàkkamti ba nuyoowul daal di ubbi bunt bi noonu mu ubbee rek ci mbetteel daal di bett borom këram ak beneen soxna soo xam ne ca koñ ba la nekk ñuy seq naka sudul noonu maanaam di njaalo ci kaw lalam. noonu nag soxna Bousso daal di tiit daal di sëgg tudd yàlla borom këram nag moom itam bi bunt bi tijjeekoo ba mu nekk Bousso dafa daal di naawee ca kaw lal ba rek daal di tëb rek jël benn sër rek daal di muur yaramam moom itam daal di am kersa loolu commencé di lox ndax tiit ak kersa. soxna soosu nga xam ne nag moom moo doon njaaloo ak borom këram moom fi mu tëdd jugu fa ndax gàcce ak kersa gu bare. noonu nag soxna Bousso daal di wax borom këram ne ko maa ngi jéggalu man day bëgguma woon a dugg ci néeg bi te nuyoowuma waaye yàkkamti ndax pochette bi nga xam ne moom laa def sama weccet moo war a jëndee sama marchandise yi dama ko fàtte ci néeg bi te it damay bañ oto yi raw ma naajee su boobaa damay naajee du ma mën a jënd bagage yi comme ni mu waree. waaye bi mu waxee borom këram mënu koo tontu ndax kersa noonu Bousso daal di ñëw ba fi xaalis bi nekk daal di jël xaalis bi daal di sëgg wax borom këram ne ko maa ngi jéggalu daal di tëjaat bunt bi nànk dellu aw yoonam. noonu soxna Bousso daal di dellu ca marché ba jënd ay marchandises am comme ni nga ko baaxoo defee bi mu jëndee ba noppi daal di jëndaale sëriñ yi nga xam ne moom la daan jëndal borom këram ak waa kër gi. noonu soxna Bousso daal di ñibbisi ci kër gi daal di nuyoog borom këram jàmm sant ak moom comme ni mu ko baaxoo defee daal di koy jox sëriñam dem ci waa kër gi ku nekk lam la daan jox mu jox la ko mu wéyal liggéey këram ni mu nekkee woon ak jàmm ji mu amoon continuer dara soppeekuwul ci moom soxna Bousso mel ni koo xam ne yëgul fekkeewul te it xamul dara loo xam ne xew na ci biir néegu sëyam waaye ànd ak continuer di dox ay yitteem ak ay mbiram comme ni mu ko baaxoo defee saa bu xëyee defaral borom këram ndékki taxawu ko comme ni mu ko doon defee bu guddi jotee bu ñu waree tëdd du ko tere boppam du def lenn loo xam ne luy wane ne am na lu mu téyel borom këram ni mu daan waxee ak moom mu continuer di wax ak moom mbaa sax nu ko raw. loolu nag nekkoon jaaxle gu rëy ci borom kër Bousso bi borom kër Bousso boobu moom boppam daal di tëju mu jaaxle lool saa bu bëgg a waxtaan ak soxnaam gis na soxnaam mayu ko fenn fu mu mën a waxtaan ak moom ci loolu ndax Bousso day mel ni dara xewut day am kersa sax ngir waxtaan ak moom ci mbir moomu donte ne borom këram moom ma ngi wëy di dund jàmm ak soxnaam ndax soxna si may na ko jàmm xañu ko benn yoon waaye nag. kersa ak jaaxle ak bopp bu tëju ak lëndëm fees na ci biir xolam ak xelam ndax xamul jabaram dëgg-dëgg lan moo nekk ci moom ndax xam na ne li mu gis moom jigéen su ko gis faw nga am noo doxalee waaye boobu léegi Bousso waxul dara dana cell noppi boroom këram di dund ak moom waaye kumpa gi ak kersa gi jàpp na ko saa bu ne mu bëgg a xam boroom soxnaam si ban position la am ci li xew waaye soxna si moom du wax ak moom ci loolu te it du wax wala mu jëf luy nuru mbir moomu wala mu jëm ci mbir moomu noonu itam boroom këram nekk ci jaaxle googu moom soxna si nga xam ne mooy Bousso itam wooy di nekk ci liggéeyam ñu dund loolu diirub weer boroom kër Bousso bi jaaxle googu nekk ci xolam ak xelam tere koo lekk tere koo nelaw waaye teewul Bousso moom lu man ci rafetal ak neexal digganteem ak moom moo ngi koy woy di def noonu lañu dundee ci mbir moomu ba mu mat weer boroom kër Bousso bi am xalaat ak ñaaw njortu ak jaaxle ci mbirum soxnaam li nga xam ne xamal na ko te àdduwu ci benn yoon loolu nag taxoon na boroom këram amoon jaaxle ak ñaari xel lool ba tax na saa bu Bousso génnee mu koy topp di déglu ñi muy waxal di gëstu ak a bàyyi xel ba xam dana wax ak nit ci mbir moomu waaye déggul wala seddwul wala gisul fenn fu Bousso waxee wala mu yëy yàbbi ci mbir moomu sutura si nga xam ne moom la ko wan ci biir néegam ak seen nekkin sutura soosu lay wéyal ci biti waaye boroom këram bi mu dundeek moom ci mbir moomu ñu dund ko ci weer benn bés mu fekk Bousso ci waañ bi muy togg ak ay moroomam ñu koy jàppale boroom këram daal di koy doxee ginnaaw rek daal di koy mbéj mu tàng jir bi ma ko mbéjee ne ko réel mbéj Bousso daal di daanu boroom këram daal di ko yuuxu ne ko yow Bousso
waxal li nga xam ne moo nekk ci sa xol bul nëbb waxal ma xam fi nga féetee waxal ma xam man it fan laa féetee bi mu waxee loolu ñëpp ñu fa nekkoon daal di jaaxle daal di ne ko waaw yow da ngay rey si soxna si ku nekk daal di ko yedd ci mbéj mi nga xam ne mbéj na ko soxnaam daal di sakkoo laaj nag lan moo xew Bousso tamit daal di daanu jug commencé di génne rongoñ daal di téye lexam bi mel ni métit bi nga xam ne borom këram dóor na ko ci lex bi nga xam ne ci la ko mbéj Bousso bi mu toogee ab diir borom këram ñàkk tooy xepp daal di koy tiim ne ko waxal Bousso daal di siggi xool ko ne ko ana lan laay wax dinaa wax di xaawi sa sutura di xaawi sama sutura di xaawi sama sutura ak njaboot déedéet mbir moo xam ne man xam naa yow xam nga yàlla xam na ana lu ci yarati wax yàlla kay bu xamee te yow gënuma laa xam yàlla xam ma li nga def li ci yàlla wax kon jaratul ma ciy wax dara damaa xam ne comme man xam naa yow xam nga yàlla xam na te yàlla moo man lépp moo xam lépp kon jarul ma ci àddu wala ma ci yëy yàbbi di xaawi sa sutura di xaawi sama sutura njaboot nit ñi duñu xamal bi mu tontee loolu borom këram nag daal di am kersa foofu mu daal di sukk daal di jooy métti ci kanamu lenn ci waa kër gi noonu ñi nga xam ne ñoo teewoon jotaay boobu ci waa kër gi di mbokk yi daal di ñëw daal di lëng borom këram daal di koy laaj lan moo xew daal di lënganteeg moom Bousso daw dugg ci biir néegam di jooy métti borom këram itam di jooyu kersa ak jooyu gàcce yu méttee métti seen xew-xew boobu nekkoon ne xew-xew bu yéeme bu triste ca bis boobu moom borom kër Bousso boobu nag daal di waxtaan ak lenn ci ay frère am yi nga xam ne ñoom la gën a déggool xabaar leen mbir mi ba noppi dénk leen ne leen nag sama soxna bii maa ngi leen di seereel ne leen tey dinaa soppi sama jikko soppi sama doxalin ba keraa may sangu suuf waxuma la sax njaalo waaye lépp loo xam ne lu yàlla tere la wala toog benn heure waxtu julli jot ma faat ko sax li des sama dund dootu ma ko defati dinaa soppi sama diggante ak sama borom ci sutura si ma suturaal boole ma ak soxna su mel nii soxna si daal li yedd na ma tey yeey na ma te dinaa soppi sama doxalin noonu itam njaalo ba nga xam ne defoon na ko nekkoon naqar wi gënoon a rëy ci biir góomu xolam nekkoon góom boo xam ne dafa nekk ci biir xolam mel lu lu wér mu naqar la ko métti ko ndax réccu def gi mu ko def ndax jàpp na ne soxnaam si waru koo mooy benn yoon noonu la borom kër Bousso boobu daal di yëkkatee soxnaam ci kaw bépp jigéen ba tax na bëggatul sax takk ñaareel wala muy am beneen soxna bëggul itam di xool beneen jigéen wala muy séq ak beneen jigéen soppi jikkoom ba kër ga ñu nekkoon moo fa gënoon a gëm yàlla gënoon faa jub gën faa yor jikko ju rafet soppi jikkoom ndax xew-xew bi nga xam ne dox na digganteem ak soxnaam mel ni soxna Bousso daf koo defar daal di koy soppi teg ko ci siraatal mustaqim borom këram boobu nag nekk ak soxnaam bi gëmeewu ko te itam teg ko ci kaw képp ku dul moom fonk ko seereel ko ay mbokkam itam sawar ci lool ndax ñoom itam gis nañ jikko ju baax yi nga xam ne Bousso wan na leen ko xew-xew boobu tax na mu dund ak soxnaam dundin wu rafet dundin wu neex loolu dem na ba yàlla dimbali leen ñu am seen kër ak bopp bi ñu amee seen kër ak bopp nag daal di fay dëkk yàlla def Bousso amaat ak borom këram li nga xam ne mooy ñetti bant boole ko ñaari bant yee ñu amoon lu jiitu xew-xew bi am muy juróomi bant seen juróomi bant yooyu des ci kër ga muy dund ak ñoom ba am lenn ci ñoom ñoo xam ne màgg nañ ci seen biir kër gi nga xam ne seen kër bopp la ñoo fa bokk dëkk borom kër Bousso bi itam bi mu demee pay atam sori mu daal di génn àdduna waaye bi muy génn àdduna mu nga gërëm soxnaam li nekkoon ci xolam ak xelam ci ak njub ak bëgg soxnaam ak fonk ko ak gërëm ko noonu la yokkoo ba ni mu génnee àdduna yëbbaale li nga xam ne mooy gërëm soxnaam soxna soosu di Bousso nag lenn ci ay doomam commencé màgg ñaar màgg nañ ba am liggéey commencé liggéey arrêté seenum njàng commencé di liggéey kenn ci ñoom daal di tukki kenn ki des ca dëkk ba di liggéey yeneen doom ya nekk ay tout tànk di jàng des ca kër ga ñu bari nag ci famille bi nga xam ne xam nañ doxalinu soxna si di Bousso am yaakaar ci moom ak njabootam barkeel ba dimbale ko lii nekkoon histoire soxna si di Bousso ak borom këram mu nekk histoire bu am waaye histoire bu am solo boo xam ne bari na njëriñ yu ci nekk waaye liñ ci mën a jàngale te tënk ko rek ngir ñu bari mën cee jàngee li ci des nag ñu bàyyi leen ngeen xalaatal seen bopp ci seen commentaire